waaw bu nga wax mbirum juddub yonent Yàlla Isa mu ne waxtaanee woon naa ko ci conférence ci UNESCO la woon man fidra Lyon la woon waaw Lyon xëy na sax nit ñi ba tey gaañu ñu ngi ak kase bi mën nañ koo déglu waaye ba tey kon ma jaaraat ci gannaaw laaj ngeen ko ndax jullit ñi daanañ leen ci kole naan leen yéen da ngeen ne suñ borom waxam xadim la amul dara lu sosu loo xam ne ci meloom yi la te ne ngeen Isa ruuxullahi wa kalimatuhu kon kalimatullahi na muy sosoo kon Isa yéen reconnaître ngeen daanaka ne yàlla ndax ku sosuwul maa koo xam ne xadim nga ndax kalimatullahi la lan mooy seen tontu ci loolu ñu daan hésité ak di jaaxle tak problème bi mu yomb résoudre la waaw Alxuraan ci boppam Isa alayhi salaatu wasalaam na ma ko waxee woon booba rek gannaaw bàyyi yaayam mu di Imran mi jur Mariam dafa nisaroon ne su amee doom dana ko féete léegi yàlla sama borom tabaraka wa taala te du jëfandikoo du jëriñ ci moom benn service am du ko sant lépp service am lépp yàlla la koy jox kon daf ko may yàlla yéen am doom ji mu jàpp ne kon góor la mu juddu nekk jigéen mu juddoo nekk jigéen ba tey mu wéel daal nisar jooju Mariama nekk ca tàmpal ba di jaamu suñu borom tabaraka wa taala di ko bale di ko setal di fi taal cuuraay di ko lañ di jaamu rek dëkke ko xam ngeen kooku ñu wax Yusufa Najaar Joseph le Charpentier pour yawut yi ñoom kooku moo jur Isa ñu yàlla baal moom ak Mariam ñoo nekkoon ca tàmpal ba di jaamu bu ñu dee jaamu ba seen dañoo amoon seen provision wu ndox karaas yi ñu amoon di ko duy ndox di ci naan waxtu wuñ maree di jaamu bu jeexee ñu dem ca mar ma ca gannaaw kër ga ci gannaaw dëkk ba tànq ca ndox ñëw toogaat di jaamu ba mu jeexati benn bés maanaam Mariama ndoxam jeex Joseph moom ndoxam jeexul Yusuf Najaar ndoxam jeexul Mariam ne moom mu ngi dem kon wuti ndox mu génnee dëkk bi dem ba agsi ci mar mi mu ne na yëkkati lafu yéreem ngir mën a xuus tuuti ba àgg fa ndox ma gën a sete gën a lëggee naka mu dox ñetti tànk gis benn jeune homme bu rafet bu doy waar boo xam ne màndargam dox wala ñaq wala sonn feeñut ci moom dafa mel ne rek ni Saalum Saalum nga xam dafa mel ne fañ ko mëcc yàbbi ko fekk ko waa jooju dañu am na ku ñu daan wax taqi benn brigand la woon bandi boo xam daf daan dogale jigéen ñi di violer daal def di nga affaire di nga violation Sayyidatuna Mariama defe ne taqi la dal inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya Jibril dal ne ko fekk Seydina Jibril ne ko innama ana rasul rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiya Jibril la ngay jël taktigu xam ne bu accès roo gi nga ko joxoon mu ëf ko ci Mariama si saasi bu am daray doomu aadama day daal di nekk daanaka malaaka kese nature am dana nekk lu tranchante ba nga xam ne nit ñi duñ ko mën a jege duñ mën a jaxasoo ñoom te kon yónnent bi ko yàlla yónni du ko mën a matal comme ni ko nit ñi lépp Jibril di wax ak moom ndànk pour miin ko di wax ak moom noonu man kat dañ ma yónni ngir ma indil la doom ju sell liggéey fa yàlla man damay amee doom te mosuma am rapport ne ko loolu lu yomb ci suñu borom la kay fi ñuy waxantee noonu ba nga xam ne Sayyidatuna Mariama familiarisé na tuuti ak Sayyidina Jibril ñu ne bi nga xamee ne comme ni mu koy contempler mu nekk jeune bu rafet noonu bu dee doomu aadama kese nit keneen ku dul Mariama ci misaal leen ko dana mel ne que affaire xelu mbiru góor ak yooyu nekk na ci xelam ci diggante boobu nag Sayyidina Jibril soog a ëf roox Isa gi ci poche Sayyidatuna Mariam li nga xam ne moo rax kon Isa ci lu jóge ci doomu aadama tooyaayu gémmiñu Sayyidina Jibril ak xalaat yi nga xam ne moom la Sayyidatuna Mariam doon xalaat ci kanamu xale lu góor bu rafet boobu li nga xam ne mooy am ci nit koo xam ne jigéen la ci diggante boobu jaxasoo moom mu am kon nature boo xam ne une double nature nature bu angélique maanaam bu malaaka ak bu nitee alquran ne inna masala isa inda allahi ka masali aadama xalaqahu min turabi isa ni mu demee mu ngi mel ne aadama rek aadama ni ñu ko bindee ci suuf ëf ci roo isa noonu la demee ñu bindee ko ci diggante doomu aadama
ëf ci ruux ñu ne loolu na mën a demee tax ñu tuddee ko kon ruuxullaahi wa kalimatuhu ñu ne ruuxullaahi ndax roo gi ba muy ñëw ba bi muy nekk ci Maryama dafa indaale léppam nga xam ne taasir rek bu néew moo ko rax moo tax ñu ne ruuxullaahi mooy ruux bi nga xam ne Seydina Jibril dafa jóg ci yónnent ngir ëpp ko ci Sayyidatuna Maryam wa kalimatuhu mooy kun rek lañ ci jublu kamasali aadama xalaqu min turabin summa qaala lahu kun jooju mooy kalimatullahi kon kun jooju moo nekkal aadama moo nekkal leneen lépp lu nekk moo nekkal Isa itam du caa génne Isa dafa juddoo ci ni chrétiens yi wax verbe de Dieu verbe bi mooy verbe kun rek fa yakunu comme innama amru ida arada shay'an yaqulu lahu kun fa yakunu rek lépp lu mu nekkul nag loola dal di nekk mais comme Isa ruux la te ruux lu mu laal day dund misaaloon naa ko ci Samiri yu li tax mu mën a tabax yëkku wurus wi dégg nga fexe ba muy noy di dox di naññ Isa itam noonu mu nekkee woon roo nga xam ne lu tuuti mooy nekk ci moom nit ba tax na sëyul li nit ñi def lu ci bari defu ko roo gi mu nekk moo tax mu mënoon jàpp ban tabax ko ba mu mel ne picc mu ëf ko mu naaw wala mu tabax ko ba mu mel ne leneen mu ëf ko mu nekk loola di dund moo taxoon mu daan fekk ku dee mu laal ko mu dekki moo taxoon mu daan fekk ku juddu amul ay bët mu raay ko mu am bët kon roo dafa am ay particularité am roo ci boppam nag lu kaawteefe la moom it ay conférence xaj na ci biir laajoon nañ koy def sala way salul an roo dafa gudd kon mu gàttal kon laaj boobu noonu lañ ci di tontu woon insha allah ci kii bi ñaareelu laajam daf ne dafa dégg ci sa conférence nga ne law izdaada Isa yaqinan la masha ala al maa'i te mu gis Cheikh Ahmadou Bamba du yonent te muy dox ci kaw ndox loolu daal mënu ko dégg mu mel ne diggante ñaari martaba yi dafa am lu ci nekk. law izdaada Isa yaqinan la masha ala al maa'i yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis la bu ne jëlee nañ ko ci moom. Isa su dolli ko woon ak wóolu rek day jaar ci kaw ndox mi waxoon naa sànq ne Isa alayhi salaatu wasalaam daanaka genn wàllam nit la genn wàllam roox la maanaam malaka xam ngeen ne roox moom lépp lu mu laal loola day dund bu laaloon buum day daal di nekk jaan loolu moo tax bu tabaxee dara ba mu mel ne fas bu ko laalee rek mu nekk fas di dund bu tabaxee lu mel ni picc loo tax Isa daan tabax picc daf ko mu naaw te ban rek lay doon di laal ne wax nañ ko waxtaane nañ ko ci ay conférence yu bari Samiri yu boobu nga xam ne moo tëggoon yëkku urus wi veau d'or bi di bëggale maanaam di sab ni nag yi sabe kooku li taxoon mu mën def loolu bi nga xamee ne dafa judd te ñu wàcc ko ci àll bi amul ku ko jox lekk ak naan malaayika ñëw di ko nàmpal ci baaraam bi meew di ko nàmpal ci baaraam bi lem bi mu màggee mu gis ne malaayika mi maanaam ki ko daan nàmpal loolu fas bi mu daan war fi tànki fas yi daan tege ci suuf si day dund di yëngu bi mu tabaxee yëkk wi dafa tibb ci suuf soosale garde ko bi mu tabaxee yëkk wi mu sotti ko ci yëkk wi di dund Isa alayhi salaatu wasalaam yonent bi bu ne alayhi salaatu wasalaam Isa bu dolli ku woonu wóolu rek dana dox ci kaw ndox Isa alayhi salaatu wasalaam genn wàllam nit la genn wàllam nit la waxtaan nañu ay yoon ni mu tàmbalee Isa ak Mariam ak Yusuf an-Najjar maanaam ki ñuy wax tubaab bi di ko wax Joseph le charpentier mu doon mbokk Sayyidatuna Mariama mi nga xam ne mooy yaayu Isa Mariama xam nga ne bu mu juddoogul la bàyyam nisaroon fasanteeg suñu borom ne bu juddoo daf koy féetaleeg suñu borom rek mu nekk ca jaamukaayu yàlla ba di jaamu yàlla rek di raxas béréb yi di ko suur di parfum maanaam di xeeñal liñ ko lañ bérébu jaamukaayu yàlla bi waxtu woo xamee ne ndoxam jeex na mu dem ca gannaaw kër ga ca mar ma tànq ca ndox moom ak Yusufa Najjar benn bis bi nga xamee ne ndoxam jeex na te ndoxu Yusufa jeexul moom mu dem ca mar ma di tànq ndox indi ñëwaat di ko indi fu muy jaamoo yàlla mu toog daal ni muy xuuse ci ndox mi ba àgg fu gën a set ngir mu tànq mu daal di fab
téye catu robbam yëkkati ko mu daal di gis benn xale lu góor bu rafet taxaw ci kanamam mu ne yow de maa ngi muslu yàlla ci yow ne ba ma wéet man dong def nii ngay ñëw kooku ne ko man lu suñu borom yónni laa malaayika laa ñëw ma ngir dara lu dul doom ji la suñu borom jox laa lay indil mu ne ko man mënuma am doom ndax jotewuma kenn dara ba di am doom mu ne ko suñu borom loolu du dara ci moom. ñu ne Mariam alayhi salaam bu fekkoon ne Isa bi mu agsee rek dafa ëf roogi ci Mariam Seydina Isa bu juddoo tuute koy rax ci malaaka daanaka malaayika rek lay doon du mën a jaxasoo nit ñi duñ mën a jaxasoo ñoom te am nature bu tranchante boo xam ne nit ñi duñ ko mën a jege nit ñi mënul a jege malaayika wala mënuñ koo gis. noonu nag malaaka mi di wax ak Mariam di wax ak moom te nekk góor ba nga xam ne xelu Sayyidatuna Mariam nekk na ci loolu mu soog a ëf kii bi yonent yàlla Isa sof su noonu juddu Isa alayhi salaam wóolute fa muy yem ndax dañ ne as-siddiqiyatul uzma moo gën a féete kaw ci wóolute gannaaw maqaamum nubuwa nag mu di ak yoon prophétie àgg na ci wóolu foo xam ne nee ñu yonent suñ ko rendi woon lakk ko doom bi buñ ko sànnee ci ngelaw li ku am basira ku am fat da nga dégg mu naan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu nga ne kon gëmug yonent amul yemukaay lan moo tax kon sallallahu alayhi wa sallam man ne su Isa doon woon ak wóolu doon ko woon ak wóolu may dafa bëgg a xamal nit ñi ne Isa li nekk ci moom ci doomu aadama bu nekkul woon ci moom muy malaayika kese. Isa xam ngeen mbiram ndogoom àggoon na ci amul woon dara ci àdduna mbàcc bi mu daan naane ci ndox bi mu daan fekk ci àll gi la amoon benn xeer bu mu daan jeganaayoo ak peñ bu mu daan peñee boppam mu dox ba gis nit ki peñee boppam loxoom mu sànni peñ ba dem ba gis nit koo xam ne mu ngi jeganaayoo loxoom mu sànni xeer ba dem ba gis nit koo xam ne ñaari loxoom lay ase di naan ci mar mi mu sànni mbàtt ma moomatul dara ci àdduna di taxawaalu di waar nit ñi di leen xamal ne alal dafa sax ci xol ngëm yàlla sax ci xol te ñaar ñu wuute ne safara ak ndox mun ñoo bekk lenn ndëpp di leen wax ne way woomal yi duñ dugg mukk ci malakutu samawaat yi feeg gëleem jaarul ci bën bënu puse Moussa nekk nit koo xam ne moomul dara ci àdduna ngir dogu rek dellu ci yàlla xam ngeen ni Moussa daanaka genn wàllu nit genn wàllu malaayika la bu ñu nettalee cosaanam ni mu doxee ba fi mu àgg am ni mu mel ñetti at moom la nekk yonent ci àdduna bi di waare fanweeri at ak ñett la dund ci àdduna musu cee moom dara amul kër amul soxna amul doom amul dara du nit ñi àndoon ak moom Moussa Isa la wax Isa loolu moo tax mu bokk ci ulul azmi. bu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëwee ne Isa kat dana dellu siwaat te ab yonent la boo xam ne matalagul woon mission dana dellu si mottali ko bi mu ñëwee nag doomu aadama yi ñàkk nañu koo xam nañ ko war a xame ba teg ko fu bokkul ak fañ ko war a teg ba daganal lu xaram lu bari mu war a dellu si nag bu dellusee ci cadre l'islam nekk ab saxaabi yu bu bokk ci saxaaba yi ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam boole koog nubuwaam ak risalaam ga jiitu woon bu sallallahu alayhi wasallam ne Isa dana ñëw dana rey mbaam xoox dana tuur sàngara moo di ni nga xamee ne suñu borom ci boppam dafa tere yi mu tere yépp yemul ci sàngara ak mbaam xoox day misaal mi waaye lim tere lépp Isa dellu si tuur sàngara ren di mbaam xoox mooy dana matale adduna bépp ci jaar ci yoonu jub maanaam lu ñu fi doon tere te yonent bi ñëw tere ko te ñi nga xam ne dugg nañ ci weneen yoon wudul yoonu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tax ñu ñàkk dégg yoon woowu dem demee ba daganal lii moom ci boppam mooy dellu si moom Isa wan leen ne leen yii yëpp tere woon naa ko yéena xamul li ma wax waaye damay dellu si mottali ko ulama yi am na si ñoo xam ne defe nañ ne du dellu si ñi xam ne danañ dellu si xaddis yu bari lañu sukk ak ci alquran ñaari aaya benn aaya bi nee na
wa innahu la ilmun lisaati fala tamtaruna biha mu tuddee yonte yàlla Isa wala ma jaa Isa bi bayyinat qala qad ji'tukum bil hikmati wa yubayyin lakum ba'da allati takhtalifuna fihi fattaqu inna rabbakum ca gannaawam la nekk wala ma duriba ibnu mariba masalan ida qawmuka minhu yasudduna wa qalu alatuna xayrun am huwa ma darabuhu laka illa jadalan wa hum qawmun xasimun in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alna masalan li bani israila wala nasawal ja'alna malaikatan la yaxlufuna wa innahu la ilmun li saati huujoj ba tey mu ngi dellu ci yonte Isa mu di dellu ne wa in min ahli kitabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi amul kenn ci ahlul kitab yi muy yahud muy nasaraan lu dul balaa muy yëpp gëm ndax da wax na ne dana dellu si feesal adduna bi ak jub ak ragal yàlla na muy fekke bu dellu see mu fees ak jeng ak tooñ ak réer ak bàyyi fàtte yàlla dina dellu si Isa nag ak dellu seem ak li ñuy wax mahdi yu lu ko waral gannaaw loolu mu mottaliwul woon mission te ñu fës ko yéene rey ba suñ boroom ne walakin shubbiha lahum wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum suñ boroom nirale jeneen jëmm ji nga xam ne ndax yahud yi xamuñu woon Isa ñi yebaloon ñu di ko seet xamuñu woon jëmmam joxoon nañ leen rek ay tegtal bi ñu dikkee nag ki nga xam ne moo war ci daa dem ànd ak ñoom ba dellu si di ko wane bu ñu dikkee fi Isa daa nekk jiitu leen ne leen bu ma fa yàggee rek ni ngeen xam ne fekk naa ko fa ngeen ñëw rey ko Seydina Jibril ñëw summi deru Isa solal ko maanaam loolu ci misaal rek mooy walbati ko ba mel ne Isa kare boo xam ne suñu borom a ko jox mu wal ba mel ne Isa kooka la ñu réew alxuraan moom nee na réew ñu ko waaye nag suñu borom daf bal rafa awlaahu ilay suñu borom daf ko fii jëlee googu mu ko fii jëlee te mission jeexul day dellu siwaat nag mottali ko mooy waxi fi Isa xam ngeen mbiram dogoom àggoon na ci amul woon dara ci àdduna mbàcc bi mu daan naane ci ndox bi mu daan fekk ci àll bi la amoon benn xeer bu mu daan jeganaayoo ak peñ bu mu daan peñee boppam mu dox ba gis nit ki peñee boppam loxoom mu sànni peñ ba dem ba gis nit koo xam ne mu ngi jeganaayoo loxoom mu sànni xeer ba dem ba gis nit koo xam ne ñaari loxoom lay asee di naan ci mar mi mu sànni mbàtt ma moomatul dara ci àdduna di taxawaalu di waar nit ñi di leen xamal ne alal dafa sax ci xol ngëm yàlla sax ci xol te ñaar ñu wuutee ne safara ak ndox mun ñoo bekk lenn ndab di leen wax ne way woomal yi duñ dugg mukk ci malakutu sawawaat yi feeg gëleem jaarul ci bën bënu puse Moussa nekk nit koo xam ne moomul dara ci àdduna ngir dogu rek dellu ci yàlla xam ngeen ni Moussa daanaka genn wàllu nit genn wàllu malaayika la bu ñu nettalee cosaanam ni mu doxee ba fi mu àgg am na ñetti at moom la nekk yonent ci àdduna bi di waare fanweeri at ak ñett la dund ci àdduna musu cee moom dara amul kër amul soxna amul doom amul dara du ñu àndoon ak moom Moussa lu Isa la wax Isa loolu moo tax mu bokk ci ulul azmi ci loolu moom misaal benn misaal rek gàttal ko yonte yàlla Isa ak benn yahud yonte yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam dafa doon dem tukki benn yahud itam jëm fa mu jëm yonte yàlla Isa ne ko gannaaw danoo ànd nañ boole suñu lépp nañ boole suñu yóbbal yow bi nga amee ñaari mburu yonte yàlla Isa am benn mburu ñu ne nag boole ñu boole ba ñu boolee ñu dem ba mu yàgg yahud bi gis ne Isa kat benn mburu rek la am te moom ñaar la am ñu dox ba sonn àgg ci benn kër garab ñu ne leen wàcc ci garab gi fanaan ci ne wàcc ci garab gi Seydina Isa daal di kàbbar di julli yow bi daal di lekk benn mburu bi waaye bi maa ngi amee ñaari mburu maanaam benn mburu mu bëgg a boole daal di lekk benn mburu bi mu lekk mburu bi yonte Yàlla Isa daal di julli ba pare ñu ko aywa nan la ana mburu bi daal di génne mburu benn mburu ñu ko ñaata mburu nga amoon ne ko benn dong nga amee woon de waaye baax ku ci nekk lekk benn mu ne ko fi mu ne benn dong nga amoon mu ne ko biñ naa ne benn laa amee woon ñu dox di dem ba yàgg ñu romb benn gumba yonte Yàlla Isa daal di raay gumba bi mu daal di xitee daal di gis yow bu ne ko leer yow day doon ne saa mu ne ko suñu borom ma ko def dama ñaan suñu borom rek mu ne ko mu ne yow de xarit suñu borom ko mu ne ko mu ne ko wax na léegi yow yahut bi ci daraja yi kooku nga xam ne moo gis loo gumba gi maa ngi lay laaj ndax ñaata mburu nga am mu ne ko wallaay benn laa am mu daal di dem ñu daal di dem fekk
benn waay boo xam ne dafa la fa mënul jóg yow daal Isa ne dafa waaw bu ma ñaanee suñu borom mu wéral la ndax kon dañ ko sant mu ne ko waaw mu ne ko suñu borom wéral ñu kii suñu borom wéral ko waa ji daal di jóg taxaw yow bi nekk ko loolu daal yaa dëgg la loolu dëgg xanaa mën nga lu nekk mu ne ko ah suñu borom rek waaye nag ci daraja yi ki nga xam ne moo gis loo gumba bi taxaw loo mokk at bi ci ormay loolu maa ngi lay laaj ñaata mënu baal mu ne ko wallaay benn daa amoon yan saa di noppi rek mu fat ñu tax ba fekk fit ci benn dex bi dafa xóot yan saa la insaan ko waaw ñun de amul gaal te pom amul pom waaw na ñuy def lii de pexe jeex na waaye yow dafa naan sa pexe bi jeex mu ne xam nga la ngay def ne ko am ni ko ngën a gëm te bul xitti nga jàpp ci sama ndig nga toog ci sama gannaaw fu ma teggee sama tànk rek teg ko sa tànk ñu mel nga kuy dox ci suuf ba jàll yan si yàlla insaan ko waaw ci daraje ki nga xam ne nag ci ormay ki nga xam ne moo gis loo gumba bi jubloo lafan bi téye dex gi ba nu jaar ci kawam te labunu ñaata mun nga amoon mu ne ko walaay benn laa amoon ñu dem ba romb ay nag fekk xiif nañu yoon yàlla Isa jàpp benn nag ren yi daal di fees dañuy lekk ba mu ne ko nag bul dama yàq ñu lekk ba suur yoon yàlla Muusa dajale yàq yëpp sol ko ci mbuusu nag yi daal di koy laal ñu ko jugal ci ndigalal yàlla nag ñu jóg mu ne ko yow daa doy waar de yow daal bis bu ne ngay gën a doy waar mu ne ko waaw ci yàlla rek wala bu ne ci war na yàlla mi nga xam ne moo def yooyu yëpp ñaata mburu nga amoon ne ko wallaay benn rek laa ñoon loolu nag waaw ñu dem ba romb ay kéwél mu def noonu ñu dem nag ba àgg ci benn dëkk boo xam ne dañ leen a dalal ñu leen dalalee ñaari néeg dafa am benn bi ca kaw la ne étage bi ci def ci suuf yow bi dal ca kaw Isa dal ci suuf ñu koy tëdd ba guddi yow bi dal di wàcc sàcc yetu Isa yi nga xam ne moom la daan laal rek mu sotti ku mel ne ko rëdd daal di ne cëm la ba léegi nag day man ñëpp Isa moom bu jógee dana waaru waaye man damay njabar bu soobee yàlla gumba bu ma faj nangam nga may jox lafa bu ma faj nangam nga may jox daal di jóg nag daal di daw dem nañ ba dugg ci benn dëkk boo xam ne buur bi dafa feebar boo xam ne kenn mënu koo faj waaye ana ko feebar wala nga bu ma wax leen ma ko ñu ne ko ñu ñëw kii kat buur bi yow dafa feebar waaye kenn mënu koo faj mu ne man mën naa koo faj ñu ne ko ñu ko fi jéem faj yëpp nag te mënuñu ko daf leen a rey daf leen a faat banda mu ne man ne dama koy faj bu ñu gisee ma faj ko ay ngo ñu ne ko dañ ne boo ko fajul de mu ne waaye nañ dem na ko faj ñu yóbbu ko ci buur bi mu daal ne ko kucc jural ci ndigalal yàlla wéral ci ndigalal yàlla wéral ci ndigalal yàlla buur bi gën a feebar lu mu def rek buur bi gën a feebar ñu jàpp ko nag daal di koy yéegal nag ci kii fi ñu koy yeeyee fi ñu koy daajee nag pour rey ko yoon ci yàlla Isa daal di agsi te léegi yéen kii sama xarit la bu leen ko rey lu tax ngeen di ko rey ñu ne ko buur bi ku ne mën nga koo xaj boo xajee te mënuloo ko rek daf lay rey mu ne nañ dem daal di dem faj buur bi mu wér mu ne bàyyi leen ko bokk ci dégg nga ndax faj naa buur bi ñu bàyyi ko mu ne yëfat waaw ci war na suñu borom mi nga xam ne moo wéral buur bi ak li mu wér si lépp nga ñaata buur nga amoon nag mu ne ko wallaay benn rek laa yoroon ñu dem ba àgg si beneen dëkk naka ñu gis dëkk bi nga xam ne dafa ràpp ba ñëpp dem kenn nekkatu fa fekk ñetti biri gi wurus moo fa nekk diis gën njaa ay gas nañ ba mu feeñ yahud bi gis wurus bi am ci jàmm Isa ne ko bàyyi ko kii way alkoo koy amee way alku ñoo ko moom mu ne ko man daal ma ko sax xool ñu jël ko fab mu gis gën sax ci suuf si mënu koo fab ne ko bàyyi ko fi te nga ñëw dem kii ñu koy fab dañuy alko ñëw ba daal ànd ak Isa bugg la bàyyi Isa waaye xel naa ngi ci wurus bi sore bu ñu ñaari gaay agsi ñaari gaay bi ñu agsi daal di gis wurus bi ñu ne kay wurus bii daal loolu beneen waaye daal di agsi
ñu lamb ko mu dëgër ñu ne nag benn waaye bi demal ci ndëkk ba boo demee nga jëndal ñu ñam lu nu lekk nga indi daaba yoo xam ne maanaam mbaam wala fas wala gëléem ñu sës ci or bi waa ji dem ba ci dëkk ba daal di wax man nguurus bii nga di ko bokk ñii danga dama jënd ñam def ci tooke maanaam posen rek ñu ko lekkee de man ba mu moom or bi fekk ñoom ñaar fu mu dañee waa ji daal dafa bëgg a te nun noo ko fi jiitu bu ñëwee rek nañ ko rey waa ji daal di jënd yàppam def ci posen bi mu accès daal di daal koy rey bu ñu ko rey ba noppi daal di lekk ñoom itam yàpp yi daal di dee Isa ne ko waaw yahud bi newoon naa kii mooy alkool moom mu ne ko wax dama bëgg nga may ma ci yow bi ne ko nga may ma ci rek yow dara tënk may ma ci benn brique rek mu ne ko wax ñoom de ñu dellu ba ci buy gi mu ne man léegi nii la ñuy def léegi man benn yow benn bi ci def ka ekor bi yeneen mburu ñetteel mburu mu ne ko man maa ekor beneen mburu laa lekkoon benn mburu ba mu ne ko nag xab ko te yàlla bu ne ci yàlla defal barke yow ba daal di buddi biir ñu buddi biir mu ne koo attan ñii ñëpp dee nañu mu bëgg koo sëf ci mbaam mi nga xam ne moom la waa ji indi woon daal di dee ci diggante bi loolu ñu xam daal di sotti